bismillahi arrahmani irrahim wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man istarshada bi rushdihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. kàddu yi ñuy yëkkati ay leeral la yu jëm ci waxtaanu sunu kilifa sunu wasila al cheikh Mouhamadin al Moustapha Sy xafidahu llahu wa ayadahu wa raa. ay leeral la yu jëm ci waxtaanam ci gàmmu gi. leeral yi nag ñi tax ñu di ko def waaw ñi tax ñu di ko def mooy soppe yi nga xam ne ñi ngi laajte rek ak di laajtewaat wax bi kilifa gi wax ne maa ngi gis sama boroom ci fan yii ndaka lañ ko mën a déggee. kon leeral yi pour soppe yooyu la. waaye ñi nga xam ni yàlla dogalul cofeelu kilifa gi nekk ci seen xol waxuma ak ñooñu waxuma ak ñoom, mais maa ngi wax ak ñi nga xam ne sopp nañ ko ci seen xol pour leeralal leen wax bi ne nit ñi ñoo bëgg a yàkkamti firee ko nu dul noona. waaye maa ngi leen di ñaan ñu topp sama leeral yi may def. leeral yi danaa sukkandiku ci waxam moom ci même gàmmu gi. waaw li mu wax ci gàmmu gi danaa ci sukkandiku. danaa sukkandiku ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. danaa sukkandiku itam ci jawahirul maani di waxi cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu. danaa sukkandiku itam ci siyaru alaami nubala lil imam az-Zahabi, comme ni nga xamee ni danaa sukkandiku ci musnad ibnu Jaad, di sukkandiku itam ci xilyatul awliya li abi Nuaym al Asfahani. ci yii lay sukkandiku pour leeral kàddu gii nga xam ni moom la kilifa gi wax ne maa ngi gis sama boroom ci fan yii. léegi baatu maa ngi gis sama boroom ci fan yii am na ñaari ihtimaal. benn bi mooy bam koy gis nelawul. ñaareel bi mooy gis gi ci gént la amee. bu njëkk bi moom dàqu na, ndax yàlla kenn du ko gis fii ci àdduna bi. gis yàlla te nelawoo mënul nekk. yàlla kenn du ko gis. Serigne Cheikh wax na ko te loolu kilifa gi indi na ko ci gàmmu gi. moo tax waxtaan balaa nga ci diingat dara du doon baax nga tàmbalee ca njalbeen ga teewlu ko ba ca mujj ga. ku teewlu waxtaanu guddi gi fi mu commencé ca discours arab ba na mu joxee juróom-ñetti li ilaafi Quraysh teewlu ko da nga mën a dégg li may wax bu baax. ku déglu itam waxtaanu bëccëg bi da nga mën a dégg li may wax bu baax a baax a baax. waaw kon gis yàlla yaqazatan nii ne maa toog yàlla toog maa taxaw yàlla taxaw, loolu Serigne Cheikh nee na loolu inaccessible, lu mënu la nekk la. nee na yàlla kenn du ko gis. loolu Serigne bi gëm na ko, nangu na ko, wax na ko ba ci guddi gàmmu gii ñu génn la ko mujj a wax. kon loolu moom foofu dem wax ji nekkul foofu. mooy yàlla kenn mënu koo gis. Serigne Cheikh nee na du malaaka ma du yonent ba maa toog yàlla toog. nee na loolu moom mënul nekk, lu mënul nekk la. nee na loolu mooy dimension izzam fa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. loolu benn taalibe bi mu am ci kaw suuf, wala boog taalibe bi gën a màgg ci taalibe yi mu am ci kaw suuf di al cheikh Mouhamadin al Moustapha Sy gëm na loolu, nangu na loolu, wax na loolu. kañ la ko mujj a wax? ci gàmmu gi ñu jóge ci la ko mujj a waxee.
kon léegi gis gi muy wax gis maa ngi gis sama borom ci fan yi gisug lan la gisug gént la waaw gisug gént la mais bala may ñëw ci gisug gént leeral ko ak lu ci borom xam-xam yi wax ak naka la mën a nekke bala ma ciy ñëw damay indi leeral fii wax ni dellu feddali ne gis sunu borom subhanahu wa taala nii sëriñ bi dàq da ko ci ay waxam ne loolu mënul nekk ci gàmmu gi léegi déglul loolu muy wax déglul lii muy wax ndax wolof yi nee nañ nettali ci gémmiñu borom nettali ci gémmiñu borom te wala yunabbi'uka mislu xabiir déglu ko. loolu tax Seydina Cheikh baatam yooyu mu doon firi ci walillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin ñetti façon yi mu ko firee baat bi benn la mais ñetti ñi ñu tudd ku ci nekk ak li mu firi pour yow mu ni walillahi al izza moo di ni yàlla ku inaccessible la te izzaam yépp mooy man nga bare pexe mais mënuloo xam fu mu nekk ba fekk ko mu ni wali rasulihi yonent bi izzaam mooy il est incorruptible moralement et physiquement yonent bi kenn mënu ko corrompre ni ci moral ni ci physique kenn mënu ko corrompre izzaam loolu waaw mu ni borom pas-pas nag yi ko wër seen izza mooy walil muminin mooy sont indestructibles lenn mënu la ñëw ba yàq pas-pas bi ci ñoom ak détermination bi ci ñoom ma defe ni yéen mustarshidin yi nag bu mujj boobu seen farata la waaw ngeen nekk ñu indestructible du état du puissance du kenn kuy changer virgule ci li ngeen gëm waaw dégg nga ko loolu mooy dimension izzay sunu borom subhanahu wa taala moom kenn mënu koo gis kenn mënu koo gis jooy nag ci ban siyaaq lañ ko waxe ci ban siyaaq la Serigne Cheikh waxe ne sunu borom kenn mënu koo gis ak ci ban siyaaq la kilifa gi waxe ni maa ngi gis sunu borom fan yi ñaari siyaaq yi ci ban la ndax Serigne Cheikh ci gént ak ci lu dul gént yépp la doon wax la chaque waxul ñaari yépp ndax bu dee ci gént sunna su yonent bi saxal na ko kilifa gi moom ci ban la doon waxe ci gént wala ci ñàkk a gént la chaque ci gént lay wax ndax ci ñàkk a gént xadiisu yonent bi dàq na ko kon ci gént lay wax kon loolu rek moo mën a nekk waaw léegi nag bu loolu leeree dañuy continuer ñu dégluwaat kilifa gi ci bi muy wax bi yonent yàlla Muusa alayhi salaam di sàkkoo gis boroomam te ci sàkk goo xam ne du gént mooy dafa bëgg gis boroomam nii ne yàlla dama laa bëgg a gis ba sunu boroom ne ko innaka lan taraani walakin unzur ila al jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani ne ko mënuloo maa gis ndax li ci man xajul ci yow waxuma samay anwaar waaye li ci man rek xajul ci yow loolu kilifa gi leeral na ko ba nga xam ni képp koo xam ne sam xel naxul sab xol xajamul sa yéene tilimul da nga xam ni lu jomb yonentu yàlla Muusa jomb na keneen ku ko yées loolu sëriñ bi leeral ko ci anam bu am solo looloo tim nañu ko déglu door a continuer waxtaan wi. mais wadil muqaddas muy piédestal
bu qaab qawsayn parce que qaab qawsayn ñu ko firi delloo ko ci mesure mooy à peu près rek 1 mètre ndax fii 50 centimètres la fii 50 centimètres li ëpp na di mesure kese waaw beneen station la waaw Waadil Muqaddas nag moo nekk piédestal bi waaw looloo tax ba fa Moussa ñëwee te mu bëgg gisee yàlla te yàlla wax ko ni ko yéene naa la ko waaye li ci man xajul ci yow ndax waxuma la sama jëmm mais leer yi ànd ak man dinaa la wan léegi lu tax xajul ci yow ni ko dinaa ko tuur ci montagne bi ci sa gannaaw bu montagne bi résister kon man nga jàpp ni di nga ma gis waaye bu résister wul nag yaa ko res mu dëgër fit rek mais bi rayon yi ñëwee ci montagne bi ba mu tas ko bu dul woon nag barke yonent bi du jógaat mu ngoog bu dul woon ak barke yonent bi du jóg waaw ci sàkkoo gis yàlla yàlla ay njalbeeni anwaaram rek mu daaj ko ci montagne bi taf yow mi doon seetaan xëm te bu dul woon ak barke yonent bi doo jóg loolu tegtal bu sori la ci ne yàlla kenn mënu koo gis yàlla kenn mënu koo gis gisug yaqazatan gisug maanaam ar-ru'ya al-yaqaziyya gis goo xam ne day ànd ak kewute nga xam ne yaa ngi nekk nelawoo loolu mënul nekk waaye li may leeral ni mel na ne sax leer na ba noppi waaye bu ñu demee ba ci kanam beneen relation bi mooy yàlla moo ma convoqué faw nga dégg li may wax nag toujours moom lay wax ni maa ngi waxe ci dimension bi ma toll kuy dégg nag na nga jéem yóbbu sa bopp ci dimension bi ma waxe dégg li may wax lan la dama ni yàlla ci buildinu lumière am ca basaatul jalaal dama toog ci monde shahada yonent bi ñëw ndax dama bëgg wax sama relation ak yàlla ba noppi soog a wàcc ci yonent bi ñëw fekk ma ci monde shahada mu ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko labbayk mu ni ma indi sa loxo ndeyjoor ma jox ko sama loxo ndeyjoor Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani yonent bi jàpp sama loxo ndeyjoor jóg Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani agsi ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko labbayka mu ni ma indi sa loxo càmmooñ ma jox ko sama loxo càmmooñ yonent bi ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ànd ak man di naaw di bëtt biir asamaan yi keroog bi nu bëttee ba bëtt juróom-ñaareelu asamaan benn dragon boo xam ni safara leen ko binde gis nga bu yuuxoo li gémmiñ gi di génn ci fami safara kenn xamul na mu toll dragon boobu bi ñu demee ba juróom-ñaareelu asamaan moom dong moo doon mbindeef bu ànd ak ñun yonent bi ànd ak man ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nuy xuus géeju lumière yi nga xam ni boo weesoo juróom-ñaareelu asamaan lañu ba seen benn jabal buy melax jabal mi ngi mel ni benn montagne bu mag bu nu bindee doju waaye doju plomb yi day briller ba mel di étinceler ba mel ni wurus yonent bi daal di wax ma dégg mu ni ñi nga xam ni de seen xuus ci wàllu yàlla toujours dafay am lu ci manqué fii la ñuy yam fii ci wetu jabal bi yàlla
gërëm leen mu ni ma waaye yow Seydi Mouhamed El Cheikh yàlla daf la convoqué dafa ni nga ñëw pour mu gërëm la moo tax dañuy bëtt jabal bi keroog yonent bi tàllal loxoom man ak moom ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nu seey ci biir jabal bi génn ca càmmooñu jabal ba ba ñu génnee ca càmmooñu jabal ba ñu nga gis lu mel ni benn tefes goo xam ni la ca nekk dafa mel na neige maanaam glace goo xam ni gu mel ni neige di wàcce ay donji glace yu ndaw glace yoo xam ni boo ci dëgg day seey noonu la mel mais ndeke coton la wëttéen bu mel noonu keroog laa ko mës gis ñu jaar ci kawam di dem lu tolloo ay kilomètre ci lumière ñu jëkki saa àkk ci building ba buildingu leer buy tourné arrahmanu ala al arsi istawa buildingu lumière bay tourné nuurul mutalsam mooy yàlla na mu yemoo ak arash fi yàlla toog di changer 50,000 fois par seconde couleur bu ñëw du dellu si day dem beneen ñëwaat bi nu agsee yonent bi bàyyi sama loxo ndeyjoor Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani bàyyi sama loxo càmmooñ yonent bi daal di toog ci suuf toogu teg sa ñaari tànk su doon fii dañuy wax sukk la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani daal di toog ferankulaay man ma daal di toog sukk teg sama ñaari tànk kàddu yàlla ñëw ci sama nopp yonent bi ngi présider Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ngi présider yàlla ni ma Seydi Mouhamed El Cheikh ma ni ko labbayk mu ni maa la convoqué woon pour lan pour gërëm la gërëm naa la bés ni ki tey mais le cas El Cheikh fenkat la waxoon naa yonent bi sa moo wax ci hadis nee na dina am 30 prophètes 30 faux prophètes yu war a génn ci xeetam n'est-ce pas dont 3 femmes yonent bi sa moo ko wax El Cheikh fenkat bu gën a mag Sénégal gisuma ko n'est-ce pas soskat la fenkat la te yàqkat la waaw ku gars yi war a moytu la waaw ku nit ku jar a moytoo noonu